jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. mbokk yi jërë ngeen jëfati ci ànd beeg jàmm ji info saa su ne bisimila ñu jukkil leen ci li fi jot root ci ay xibaar te gën a fës ci ayuba si ñu nekk dañu koy dooree ak Cheikh Yérim Seck moom nga xamante ne nag ab journaliste la ci réew bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne rek Papa Ngagne Ndiaye invité na ko ci émission boobee di daw ci télévision Futurs Médias rek te ñu koy woowee faram fàcce ginnaaw nag waxtaan nañ ci ay ponk yu bëree bëri te am solo waaye itam am na benn ponk boo xam ne rek moom mii di Cheikh Yérim Seck nanguwu ca àddu bokk na ci rek ginnaaw bi nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye daal dina koy laaj nag ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr gannaaw bi nga xamante ni nag ka ko yoroon wuy jina boromam ginnaaw bi nag ñu ngay wër ba léegi ku toppandi yooyu les dossiers ba léegi nag amuñu ko moom nag Cheikh Yérim Seck deful lenn lu dul rek xàqataay ba nërmeelu nag daal di nag loolee du ca àddu lank ba tëdd sa ñàgg wala def ndax nee na moom genre dossier yooyu du ca wax benn yoon moom nag Pape Ngagne nag lam ko wax rek bokk na ci ndax liñ la tudd ci ab viol moo tax nga lank mu ne ko waaw waaye tamit descend daf ma koy daal di tere looloo tax du ma àddu ci li ni mel waaye moom moomee nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck ma nga doon xamle ni dossier ba lim ca xam bëri na lool bu ko waxee rek loxo dar gémmiñ waaye du ca àddu ndax bu ca àddoo rek réew mi dana tàkk ñu àddu ba tey rek ci leneen wax itam ci mbirub soxna Aïda Diallo mi nekkoon rek soxna si ndem si yàlla si nga xam ne moom moo di Cheikh Béthio Thioune ginnaaw nag fan yi ñu nekk yëpp njortees nañ ni ñi ngi koy tudd rek di wax ni dafa am ñoo xamante ne dañ ko doon fexeel ngir daal di koy faat rek ca këram googu jàppale ne nag mi ngi amoon rek bis ni ba ñu ne suba la gàmmu gannaaw bi nag ñetti doomi aadama ñoom ñoo ñëw rek ca këram ba daal di jàpp gardien ba yeew ba mu dëgg di tante dañ koy reyam dañ koy bàyyi ci noonu lañ ko daal di takkee teg ko daal di cëppeelu dugg ci biir kër ga di yuuxu rek soxna Aïda Diallo ci noonee rek la soxna si génnee ci information yi ñu jot ñu ne nag dafa daal di taxaw leneen lan ngeen ma bëgg li ngeen bëgg ñëw leen def ko ci noonee rek la soxna Aïda Diallo daal di yëkkatee téléphone am daal di woo gendarmerie ñoom sax nag ñoo ñëw wallu laataa loolu nag taalibe yi ñoo génn rek ñoom it dàq ji ñett ñooñu jàpp ca kenn daal di koy téye ci noonee rek la gendarmerie tamit daal di yóbboo ko kulee jàpp leen ni gendarmerie ñoom nag génn nañ daal di weddi ndax ginnaaw bi nga xam ne jegeñaale mi dañoo wax ni rek ñooñee dañoo indi woon ay paaka ay jaasi wala lépp loo xam ne rek njortees nañ mën nañ ca faat doomu aadama gendarmerie nag la mu démentir bokk na ca ñi nga xam ne rek ñoom ñoo jege soxna Aïda Diallo la ñu wax rek dara amu ci ndax rek ñooñee dañu doon fexe rek ngir càcc la nekkoon ca kër ga waaye ñëwuñu woon ngir faat soxna Aïda Diallo dañoo yàkkamti rek moo tax ñu génn di wax waaye loolee dara amu ci jàppale ni rek kenn ki nga xamante ni gendarmerie tegoon na ko loxo daal dinañu koy bàyyi ndax ñoom ñoo ne dañoo njottees ni rek kookee xelam neexul ñu àddu ci leneen wax ci nag commerçante bi nga xamante ni jamono ji mooy lëmbee réseaux sociaux yi ci digganteem ak Yaa Awa Rasoul ginnaaw bi nga xamante ni nag moom ma nga doon àddu ni dafa joxoon Yaa Awa Rasoul lu tolloo 80 000 francs ak ay produits yoo xamante ni dafa bëggoon rek mu daal di koy dugal ci TikTok am ak Instagram am ngir defal ko ab publicité ñu waxaale ci 100 000 ba 80 000 mu yëkkati koppar ya teg ca loxoom moom Yaa Awa Rasoul moom nag mu ngay wax ni deful lenn rek lu dul daal di jël xaalis ba daal di koy lem toog ca ba noppi nag te li nga xam ne moom moo di ay produit am lànk ne du ko delloo xaalis te du ko jox lenn ndaw sa ma ngay xamle ni mbir ma nga yemoon nag jamonoy màggal ba gàmmu mi ngi koy woo téléphone di ko envoyé ay audio waaye dafa lànk rek toog fa mu toog ni du ko wuyu looloo tax sax moom ndaw sa mu daal di génn def ab vidéo ne Yaa Awa na ko génne na ko jox ay kopparam te jox ko ay produit am lu ko mooy dana ko yóbbu ci yoon. ba tey rek ñu daal di wëyal xibaar yi bi la yoon nag ñu daal di koy jeexale ak ki nga xam ne moom moo di Daba Boy nag ginnaaw bi nga xamante ni jamono ji ñu génn rek doon nañ ko may borom kër bi suñu génn nag lañ doon wax rek moo di dañ doon jébbale rek ki nga xam ne moom moo di Daba Boy ginnaaw nag vidéo yi nga xamante ni moom Daba Boy daal dina koy def rek jàpp leen ni askan wi ña ngay xam leen ni nag loolee nga xam ne moom la doon wax ci vidéo ya dara tegg na wucca ndax ab jégbal rek ab sutura la waaye Daba Boy jàpp nañ ni
kaddu yu tegginewul yu ñaaw a ñaaw loolu daal lay wax ca yooyu les vidéo ñu jàpp ni moom Daba Boye war naa weesu fi ni mel moom Daba Boye nag moom it daal dinay def ab audio daal di fësal ki nga xam ne moom moo tasaare boobu les vidéo mu di Fafa moom it nag Fafa Gueye nekkoon animateur ci 2STV ma ngay xam leen nag Fafa du xaritam dañoo bokkoon rek fu ñu doon liggéeyee moom moomee moo tasaare vidéo mi moom nag jàppale ni ma ngi koy menacé sa audio ya ma ngi koy yàq lu mel ni xamee daal di koy xamal nekk doo sama xarit sama collègue nga woon waaye li nga def nii da nga ko réccu ndax danaa la yóbbu fa ndax mbaxane doonee benn mbokki jërë ngeen jëf li moo nekkoon xibaar bu tàbbi woon ci ñun te ñu doon leen ko jottali sant ngërëm ñeel leen sant ngërëm ñeel sama cadreur Omar di leen jox rendez-vous très bientôt ci beneen xibaar bu tàbbi ci ñun te ñu war leen ko jottali jërë ngeen jëf. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loolu moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen nag gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Salika Rafour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund ci jàmm ak bànneex. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.